asalaamaaleykum mbokk mi gannaaw nuyoo bi ak ziyaara bi yow mbokkum taalibe mi te bëgg a jëfandikoo wérdu murit maa ngi lay laabiire sama kem kàttan ci nga farlu ci te gaawe ko di ci indi nag ay leeral wérdi wi am na ay xeet yu bokkiwul waaye woo ci jël baax na waaye danaa leen indil benn bu woyof bu yomba yor bu yomba wérd ci ko sag jot bariwul te nga jëfandikoo ko ak nga jëfandikoo mag wa ñoom ñëpp a yem li ci am solo rek jëfandikool wérdu bi sëriñ bi jëlee ko ci sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalul boroomam wax ci it yu bëree bëri ci ay ngëneel wax ne ku ko jàpp te di ko def dana ci jëlee njariñ loo xam ne mënu koo jële ci lu dul wérdu wii déngee nit ci biir xaside yi muy wax ne uktub liman axasa wirdi yaa karim mustahmilan bi sawaban laa yarim te moom nee na lum ñaan boroomam fekk na mu may ko ba noppi ay taggiinam moo tax mu mel ne ku koy ñaan ki yor sama wérdu wii te di ko jëfandikoo na nga ko bindal yool boo xam ne du dog ba faw bu rëy rëy may leeral ne nag wérdu wi bokkut ak xaside yi ab atte ndax xaside yi moom xaside gu la neex rek bu la soobee nga jël ko jënde ko ca ñay jaayi xaside tàmbali jëfandikoo di jàng donte sax laajoon na yenn yi nga di ci laaj ñala ca gën a xam ñu di la ca yee ndax am na ci yoo xam ne borom defu ko woon ngir ñu di ko jàng am ci yoo xam ne da koo def ngir xamlu ñi xam seen faratay diine am ci yoo xam ne diggam ak boromam rek la am ci yoo xam ne jihaad la kon xeet yu bokkiwul la waaye teewul nag xeetu murit yi tax na kenn mënu leen cee wax lu teeñu jàng yëpp waaye laajoon na di bàyyi xel yennat yi di seet yañ ca war a jàng ndax yi nga xam ne ay salaatu ala nabi la ànd ak ay turi yàlla ak di tagg yonent bi ak yi nga xam ne day muslu comme lu mel ne sindiidi ak lu mel ne shifaa yi ak lu mel ne fawsayni lu mel ne maraaxib taysiir mafatixul bishir nooru daarini yooyu yëpp ngir ñëpp la ku ne mën na ko jëfandikoo waaye nag di luqar ci yoo xam ne mosoo koo gis ak mosoo koo dégg ak mbóot sàngam a nga caag am na secret sàngam ak di ca def loo xam ne gisoo sëñ bi bind ko ñu naa la nii lañ ko war a jàngee ak naa yooyu jàpp naa ne daal gënul seet yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne sëñ bi def na ko ngir ñëpp jàng ko nga sax ca la nga bëgg danga ko ca am te doo ca loroo doo ca lore waaye li ma tax a jóg rek mooy wérdu wi laa bëgg xam le ne budul ci yoonu murit tariixa yëpp seenub sart mooy yor wérdu wi jëlee ko ca kañ jàpp ne mooy seenub sëriñ mu jox leen ko li fekk jëluñu ko ca seenub sëriñ mu jox leen wérd dugguñ ca tariixa ba sëñ bi nag dafa am ay taxsiis si boppam lii wane ne dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbiram tëru ko ci ni tariixa yi di doxe ndax bari nañu jébbalu ci moom te joxu leen wérd bi bari nañu jébbalu ci moom dooni taalibe lu ëpp daanaka ñaar fukki at wala fukki at ak juróom nangam wérdu wi door am kon nag ñàkk yor wérdu wi du tee doonu murit waaye nag murit bay wérdu bi nag jàpp naa ne moo gënal sëriñ bi murit bi ko dul wérd ndax ñor na ko lool itteel na ko lool soññee na ci ba tàyyi diggée na ci it kon nag lu mat a bàyyi xel la te loolu wóor ne boo ko defee sëñ bi bég ci nga def ko moo gënal sëñ bi nga bañ koo def lu mën a xew war nga lu sa temps xat-xat nga bokk ko ci di ko def kon maa ngi soññi sama bopp di soññi ñi ma sañ a soññi ñu fonk wirdu Maxuus wi kon mi ngi ko jote ci gànnaar amaan na ay soppiku gannaaw bi waaye wii nag wu gàtt la wu yomb la laaj na nag nga jële ko ci ku am ndigalul jëfandikoo ko ak ndigalul joxe ko bu fekkee ka nga doxale sa digg ak sëriñ bi am na ndigal lu wér lu jokkaloo ba ci sëriñ bi nga xam ne kam ko jële ka ko jële ba ci sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo am ndigalul jëfandikoo ko ak ndigalul joxe ko ba ci sa sëriñ bi nga jébbalu nga jaar ci moom mu jox la ko moo gën bu fekkee moom nag jàpp nga ne amut loolu ku ko am ku sell ci biir yoon wi ku ko am te dëggu rek te mu wóor la ne am na ndigalul joxe ko sañ ngaa dem mu jox la ko
te loolu bu dee ci beneen tariixa doo ko ci sañ. loolu li koy firndeel man nga ne sëriñ Chouaïbou ak sëriñ Saalixu ku ci ne sëriñ Amsatu Jaxate moo la ko jox ndax sëriñ bee ko jox moo ne day ba mu leen koy joxit doonut seenub sëriñ sëñ Modou Moustapha mii seen mag ñu jàppe ko sëñ Tuubaa ci lañ sukk jébbalu jàppe ko sëñ Tuubaa muy seenub sëriñ waaye teewut sëñ Amsatu jox leen wërd bi dolli ko ca it sëriñ Saalixu fekk na sëriñ Abdul Xaadir Gédé ba mu nekkee Gédé ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma ci sëñ Mbàkke mu joxalaat ma boppam wird wi ndax sëñ bi jox na ko moom it ma barkeeloo ko ci moom kon sëñ Mbàkke it jox na ko sëñ Saaliw kon ñaar ñëpp jox na ko ngir mu barkeeloo ko ci bëgg gi mu bëgg sëñ bi rek sëñ bi lay wut fu ne moo tax mu dem ba Gédé ci sëñ Mbàkke jëlaat ko ci moom kon loolu day wane ne ci biir yoon mu moom sartuñ ne sa sëriñu bopp rek la ko war a jox bu la ko mënee jox fa lillahi alhamdu bu la ko mënta jox keneen koo xam ne yayoon a joxe gi te am na ndigal li mën na la koo jox nga di ko jëfandikoo sart yi nag mooy da ngay laab da ngay jàpp boo demee ba am ngàntul njàpp nga tiim la lay may nga tiim nag mooy li lay may nga tiim ci julli rek mooy tax nga mën a tiim ngir wirdu bi soxla na ñit nga toog jublu xibla bu fekkee amoo ca ngànt waaye boo nee ci oto muy wëreelu di tukki te mënoo ko wax mu may la nga toog ba wird foofu nga ne ci biir oto ba faaw da nga mooy xibla te doo ko sañ a bañ kon loolu ngànt la ak leneen ngànt loo xam ne sañoo koo bañ rek waaye bu loolu lépp amul daal toog benn barab dal jublu xibla teewlu ko ba noppi moo gën te doo sañ a wax mu kit te agut lu dul ngànt lu wér a wér kon nag wird waa ngi dama bëgg di ko wax di ànd ak mbind mi ndax ñëpp yemuñ ay xel ñenn ñi lii dana leen dimbali ba mu yomb ci ñoom kon gannaaw julli fajar nga sësale ko ci moo gën daal di koy wird boo amee ngànt mën nga koo fay ba 1 heure gannaaw sëlmalu takkusaan it nga sësale ko ci moo gën moom itam pay ga mën naa dem ba gannaaw gee waaye mën naa dem ba fajar sax waaye nag lu mu gën a jege gee rek ca fay ga moo ci gën ndax am na muxtaar am na daruri yi gën a baax ak ba ca topp ak ba ca topp kon lu mu gën a jege takkusaan moo gën boo amee lor gannaaw timis boo ko amuti lu guddi mën nga ko fay kon bismillah da ngay wax gannaaw boo jàppee ba jublu xibla ak teewlu a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun benn yoon a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon bismillahi arrahmani arrahim benn yoon bismillahi allasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi l-ardi wala fi s-samaa'i wa huwa as-sami'u al-alim ñetti yoon bismillahi ma sha allah laa yasuuqu alxayra illa allah bismillahi ma sha allah laa yasrifu suu'a illa allah bismillahi ma sha allah wa ma bikum min nicmatin fa min allah bismillahi ma sha allah laa quwwata illa billah ñetti yoon bismillahi si sani azimi alburhani sadidi sultaani ma sha allahu kaan audu billahi min alcheytaan ñetti yoon ayatul kursiyu benn yoon te mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaqusuhu sinatun wala nawm lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard
man dha allati yasfau indahu illa bi idnihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima chaa wasica kursiyuhu alsamawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcazim benn yoon. laxad jaakum benn yoon te moo di laxad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim fa in tawallaw faqul xasbiya allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim benn yoon. inna waliyiya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla alsalihin benn yoon. wa ufawwidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibadi benn yoon. xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim juróom-ñaar fukki yoon. astaxfirullah alazim allasi laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu juróom-ñaar fukki yoon. laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullahi juróom fukki yoon. allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim téeméeri yoon. laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun laa yamuutu biyadihi alxayru wa huwa ala kulli cheyin qadir fukki yoon. allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tahabu lii biha saadatan la shaqawata bacdaha wa akbara ridan minka la suxta bacdahu abadan ya karimu ya jamilu ya waduudu ya rabbal alamin ya baaqi ya waliyu ya latifu ya karimu ya naafiu ya ahadu ya rabbal alamin ya ahadu ya latifu ya baaqi ya latifu ya ahadu ya daimu ya xaaliqa addunya wal axirati wa malika addunya wal axirati wa ma fihima wa bashir alladina amanu wa amilu alsalihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha lanhaaru kullama rusiqu minha min samaratin risqan qaalu hada alladi rusiqna min qablu wa utuu bihi mutashaabihan wa lahum fiha azwaajun mutahharatun wa hum fiha xaaliduun benn yoon. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil aalamiin benn yoon.